Bamba fépp mooy fagaru si seen di ko waajale Magalu Daaru 2015 Bamba fépp mooy fagaru si seen di ko waajale Magalu Daaru 2015 Bamba fépp mooy fagaru si seen di ko waajale Magalu Daaru 2015 Bamba fépp mooy fagaru si seen di ko waajale Magalu Daaru 2015. mbokk yi seetaan ñu ngi fii si Magalu Daaru bi ngeen di fekkee début activité yi tey jii nii opération fagaru set moo continué lu mu defoon ci Magalu Touba bi ñu nar ko def fii ci Daaru Muxti démb am na ay action yoo xam ne defoon nañ ko Abrahima dina leen ko expliquer moom mooy coordonnateur activité bi fii nii ci Daaru Muxti dina leen wax tamit yan zone nañu war a dem pour def suñu campagne de sensibilisation ak don yu ñuy joxe nañu déglu Abrahima mu wax leen effectivement lan la ñu dund ci projet bi. asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ñu fi teew ci màggal gi di ziar suñu partenaire bi nga xamante ni moom moo nekk journaliste bi di poser question comme nu nga ko waxee rek dañoo ñëw waa Bamba fépp ñoo fi ñëw amoon benn projet bu ñu tuddee fagaru ci set ñu ngi ko defee woon màggal Touba bi ñu war ko defee noonu ci màggal Daaru bi tàmbali nañ ko démb ba joxe nañu ay don ba jamoon nañ ci xale bi jox nañ ko ay don mu nekk lu mu rafetlu ñu war a nag continuer tey projet bi tey ji ñu war ko defee béyti war nañ fa dem war nañ fa joxe ay don lu jëm ci wàllum sel antiseptique yi war nañ fa taxawee surtout ci channel bi dinañ ko fa taxawal ci béyti bi objectif nag bu ñu jublu ci projet bi newul don yooyu ñuy joxe wala gel antiseptique yooyu ñuy maye lu ñu ci gën a yittewoo mooy sensibiliser nit ñi ci set ñu xam ne set ci lépp la baax ngir buñ fi jógee kat kuy dem sa kër kat nga war ko yóbbaale dañuy duggaat ci côté civisme ndax objectif projet bi du lenn lu dul loolu la ñu amoon ci tënk ci kàddu di delloowaat kàddu gi Cheikh Tidiane di ko remercier bu baax a baax. voilà merci léegi dañ leen di bàyyi ak suñu réalisateur Nourou Kara moom moo leen di wan effectivement toutes les activités qu'on va faire ngeen ànd ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Bey à la présentation. Bamba fépp mooy fagaru si seen di ko waajale Magalu Daaru 2015 Bamba fépp mooy fagaru si seen di ko waajale Magalu Daaru 2015 Bamba fépp mooy fagaru si seen di ko waajale Magalu Daaru 2015 Bamba fépp mooy fagaru si seen di ko waajale Magalu Daaru 2015
savon eau de javel ak mbuus yi comme ça fépp foo xam ne kii na fagaru ci set parce que mens sana in corpore sano l'esprit sain dans un corps sain. vraiment ay partenaires lañu ci liggéeyu set setal daaw ñu liggéey fii ñoo ko ñoo bale fii. moom sëñ Ahmad moo yore dañ fi indi alcool gel ay produits lavage main yi quoi. dañuy doxantu tas ak yow ngay doxantu yow te ñu ngi nekk ci opération fagaru set yaa ngi koy gis moo taxoon ñu ne il faut ñu taxaw laaj la lan mooy sa xalaat effectivement ci opération fagaru set naka nga ko gisee ak lan nga ci mën a partager ak ñun ñi tey. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi ziare biir di bég lool di dajeeg sama mbokk sama xarit sama sëriñ sama lépp waaw di leen ziare yéen ñëpp it kontaan lool maanaam si li ngeen di def nii ndax dégg naa xam ñu suñu jàng saroo nag waaye dégg naa lislaam si boppam moo njëkk dégle set ndax dégg naa ba da nga war a laab da nga war a jàpp ak yooyu yëpp daal suñuy jàng alxuraan dégg naa loolu ba nii li ngeen def ni jaam yàlla la li ngeen def ni jaam yàlla lu wees maanaam li ngeen di dimbali doomu aadama ndax tam doomu aadama bu dimbali doomu aadama perte loo ko ndax Sëriñ Tuubaa moo ni kenn deful dara kenn deful kenn dara lu waay def sa bopp ndax lu waay def yow dañ koy fekk yow mal xiyam ndax benn góor dafa ne ma dañu waxtaan mu ne ku mag la mun na nijaayam dafa ni ko lan mooy sa wërsëg mun ko sama wërsëg xanaa mooy li ma yàlla di may mun ko déedéet loolu du sa wërsëg mun ko lan mooy sama wërsëg mun ko sa wërsëg mooy li ngay fekk yow mal xiyam ndax tey jii nii soo génnee àdduna mbubu bi nga sol sax moo da ngay foog ni sa wërsëg la du sa wërsëg ndax keneen a koy jël daal bi ngay def bi nga sol soo génnee àdduna da ngay foog ni yaakaar moom la ko keneen ak moom muy sa soxna ak sa étage ak su lu nekk bon loolu lii sa wërsëg mooy li ngay fekk yow ma xiyam te kenn du la ko doon te kenn du ko misaal miraas du dëgg bon yéen li ngeen def nii lu baax la te lu baax loolu daf leen fekk yow ma xiyam te kenn du leen ko kenn ko jaaxal leen ni lii jëf Umar Sall la wala jëf leneen ak leneen wala maanaam ni doom Umar Sall yi ko war a doon wala yi bon leen li ngeen def moom jaam yàlla xëy na li ngeen koy def nii sam yéen ngeen si am waaye tam leen si yàlla defee yàlla na maanaam fuul te dina fuul sax ndax bis bi ngeen ko defee si bisu Ceerno Birahim bi nii xam ne Serigne Touba moo ko waxoon ne ko lu ma amul rek fekk lu ma amul rek maanaam moo doon fekk foofu Ceerno. ci colin may Baye Fall boo ko xoolee ci xol la léegi ni ñu bëggoon lii nga xam ne sëñ bi da ko mel ni chaque année muy gis na évolution bu nee ren ñu soloon lii déwén bu ñëwee ñu sol la solo benn façon dafa fekk ne la nga xam ne ndigal rek nañ ci am lii nag du ñu ci mën a soree comme borom baax ci boppam moom moo ñu utal laxasaay bi utal ñu tëne bi utal ñu ci maanaam couleur bi comme ñun duñu am lenn dudul moom rek nañ ciy xaar moom lu ñu wax rek bu ñu waxoon tey rek ñu changé dañ koy changé bu ñu waxoon sax ñu def yaramu nen dañuy jug ñu def yaramu nen comme digal rek nañuy jëfee di jégalu mbokk taali bi ñu ngi jégalu naka lañ mën a jàngatee tey lii détermination bi gars yi am ak jalonné bi nii ñu koy defee te kenn ku ci nekk concentré wu ci ni mu koy defee jàngat bi lan la. ñun maanaam ñun benn kàddu rek dañuy wóyoo te benn kàddu boobu ci ndigal lañ ciy def kenn ki nag daanaka nee na ki nag nekk na loo nga xam ne comme benn kàddu la kàddu bi nag suñu jóori na nga ca fële ci dal ba moom ñu jiital ma mboole ma ci am mbokk sama jóori nii ñu ma àndal ñun ñëpp ay jóori nañu léegi nag li ñu fi teewal ñun digal la ñun bu kenn rek nañuy dégg benn kàddu bu ñu ko jëfee ñun ñëpp dañ ciy ànd dañ ciy maase defandoo ko soxla ñu kàddu kenn ñun benn kàddu rek ci foofu la sëñ bi di xaar ci lu déggoo di jégalu mbokk. jërëjëf.